ñi ngi yëkkati sunu kàddu di siyaare suñ kilifa gu baax gi di Cheikh Mouhamadul Bachir teewaayam ci barab bii defe naa ne ku ko gis doo laaj lu tax defe naa ne ku ko gis ci ëttub Cheikh Sidil Mokhtar xamoon digganteem ak sëñ bi xam teewaayam bi li muy symboliser di nga xam ni nit ku am kóllëre la, nit ku jàpp démb la, nit ku jàpp sëñ bi la, nit ku gunge ak njabootam la. ku nekk xamoon na fi ko sëñ Sidi Mokhtar tegoon te ñoom duñu làmbatu li ñuy def dañ koy def ci ndigal di ko def ci xam-xam bu leer. moom it ku nekk xamoon na fi mu tegoon Cheikh Sidi Mokhtar amuloon waxtu ci sëñ Sidi Mokhtar du tàng na du guddi na waxtu mu ko soxlaa fi saase la koy daal di gis yim ko doon liggéeyloo itam kenn ku nekk xam na ni ay liggéey yu diis la yoo xam ni boo ko bëgg a boole ak lijjanti leneen dana xaw a diis waaye diisaay bi muste feeñ ci moom ndax xol la doon jëfee xolam moo nangu woon ndigal xolam la joxoon Cheikh Sidil Mokhtar ngir jëmmi sëñ Touba rek nag ngir jëmmi sëñ Touba rek taxoon kon Serigne Bachir sa teewaay fii ci njaboot gi nekk na lu ñu rafetlu lu dal sunu xel te li muy dal suñu xel lépp wóor na ma ne xelum Cheikh Sidi Mokhtar moo ca gën a dal ndax sunu wanoon ginnaaw ñu wëlbatiku bisam agsi wala lenn lu ñuy tudd di ko tudd ñu geestu gisuñu la moom de bu jaaxlewut tam ñun de bu jaaxlewut tam loolu dana xaw a jur ak jaaxle ci moom waaye nag ñi ngi sant yàlla bu baax bi nga xamee ni li nga xamante ni doxoon na sa digg ak moom te lépp nga rafetal ko ci nekkam loola itam ginnaawam nga wéy di ko rafetal ci njaboot gi Cheikh Moustapha mii fi nekk de lii dal na xelam lool te lépp lu dal xelum Cheikh Moustapha ndax moom la ñuy xoole Cheikh Mouhamadou Lamine jàppal ni dal na xelum képp ku aju ci sa kër sëñ Baara dal na xelum njaboot gi Cheikh Sidi Mokhtar nag sëriñ Baara ci biir kër sëriñ Touba dafa am sas wu ko sëñ Baara sas ci biir liggéeyub sëriñ Touba bi moom it moo am taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne taxaw na ko ci biir kër sëriñ Baara ak ci biir kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak ci biir kër sëriñ Touba radiyallahu anhu ku nekk xam na ni sëñ Touba ginnaawam yi ko gën a nu yitteel ginnaawam ñaar yi may bëgg a tudd ci la bokk donte am na yeneen bi ci jiitu mooy dëkkam bii di Touba jumaay ji fi war a taxaw yitteeloon na ko lool ba mu tàmbali woon koo waajal ngir taxawal ko sunu borom def li mu def tam loolu it leer ko mu woo Cheikh Mouhamadul Moustapha dénk ko lim koy dénk ci jumaay ji bi ci jiitu mooy indi jëmmi boppam ji ci jumaay ji wax ko ni ko su ma fi bàyyi ko soo ma yóbboo Touba te xat dammul loolu ndigal la ci yow ñaareel bi itam na ngeen ma taxawalal sama jumaa ji mu teg ca ni ko bu sama jumaa ji taxawee lu ngeen song di ngeen ko daan lu leen song it dana daanu teg ca ni ko bu sama jumaa ji taxawee lépp lu leen song dana daanu lu ngeen song lu leen song daanu lu ngeen song da ngeen ko daan ku ci feeñ it da nga feeñ ba faw waaye ku ci nëbbutu it ku ci feeñul it mën ngaa suulu ba faw loolu nag ndénkaane yooyu yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da koo dégg fekke ko te xam ni ak dundam ci zahir du ko fekke te projet bu mag la boo xam ne ñor na Serigne Touba mu bind ci Munawwirul Bunyaan ay ñaani boppam dëxëñ ko nag bàyyi fi mu wax sun borom ni ko wa walidil xadimi hablahu munna sama way jur wi di abdullahi wa xadimu rasulihi lim mébét ci xolam yàlla na nga ko defal mu mel ni loolu bu yemee foofu doo xam lan la mu ni wa ali fawqa kulli bunyaanin bina tabaxam bi maa ngi lay ñaan kon day mel ni mébétu Sëriñ Tuubaa bi mooy tabax bi nakawe bépp tabax bu dul moom bàyyi noonu mu teg ci ni ko wahab lana ma nartaji fiihi ay fil masjid li may am yaakaar man Cheikh Mamadou Lamine ci biir jumaa ji yàlla na nga ko defal
te boobu jumaa ji taxawagul sëñ bi dikkagul ci jumaa ji kon mel na ni mi ngi annoncé dikku sëñ Tuubaa ci jumaa ji wa hablanaa maa nartajii fiihi li ci des nag mu bàyyee ko yàlla ne ko wa anta aalimun bi maa nuxfiihi li nag ci sama dënn bi ma yéene la ko liggéeyal nag yow yàlla xam nga ko xam naa ko bàyyi noonu tëj wax ji jamonoy dem ba Cheikh Sidi Mokhtar nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye amagul autorité def ci jumaa ji dara ndax booba taalibe la rek ci biir taalibe yi ci biir ay kilifaam li mu man moomay ñu sas ko mu dajale aw sasam yut ki ko sas bu jumaa ji nekkoon oorit teesu ko ci tudd dañ naan andi na aw sasam rek yàlla mel ni loolu doyul jamono di dox ba mu nekkal fi sëñ Touba bi mu fi nekkalee sëñ Touba mu taxawal projet yokk ñaari soror ci jumaa yi Touba te liggéey bi yëpp jaare ci loxob Cheikh Mouhamadul Bachir mi mu mel ni lam doon wax suñu borom ne ko wa anta aalimun bi maa nux fii daf ko dencaloon Cheikh Sidi Mokhtar pour mu feeñalal ko Serigne Bara Cheikh Sidi Mokhtar it mu mel ni dañ ko faggul Cheikh Mouhamadul Bachir ngir mu nekk loxol ndeyjooram ci liggéey boobu kon Cheikh Mouhamadul Bachir boo teewee fii ci bésub Cheikh Sidi Mokhtar doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xalifa général des Mourides liggéeyal Serigne Bara lii ci biir jumaay Touba kon dafa mel ni ñaan nga waajuram ba doon ñaan te di ko jaarale ko ci Masaalikul Jinaan ci Munawwirul Bunyaan sunu borom nangul na ko feeñalal na ko ci Cheikh Sidil Mokhtar te Serigne Touba bi mu waxee ni bi ko sëñ Bay Sarr waxee ni da nga daan te bàkkuwoo moo tax ajjuma june bu may jëm si sa kër damay tëgg ak di bàkku jëm si ci yow sëñ Touba xamal ko ni ko dinaa bàkku waxtu may bàkku moo jotagul sama jumaa ji sama dëkk ba di Touba ak jumaa ji moo fay def mooy sama bàkk te kenn ku nekk xam na ni kuy bàkku da ngay tàllal sa ñaari loxo kon mel na ni ñaari soreeru Cheikh Sidil Mokhtar woowu mooy bàkkub sëñ Touba ci jumaa yi Touba ku tudd jumaa ji di nga tudd Cheikh Mamadou Moustapha di nga tudd Cheikh Mamadou Fadal di nga tudd Cheikh Salih Mbacké ak ñi fi jaar ñëpp ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye itam da nga tudd Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké Cheikh Abdoul Khadir nag moom mooy jumaa yi waaw imaamul aimma moom kooku mooy jumaa ji moom mooy jëmmi jumaa ji waaye ñii it kenn ku nekk di nga tudd loo xamante ni loolu la taxawu ci jumaa ji ku koy lim di nga ci limaale sunu sang bu baax bi di Cheikh Sidil Mokhtar mu nekkoon jëm ju wayefoon ju takkaayo woon makarimal axlaax te sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaax dañ maa yónni ngir jikko yu rafet yi fi nekkoon la waroon na ñëw te ñëwul bi ma ñëwee ma mottali ko ba jaam ñëpp xam ni sama jikko nii la mel ci makaarimul axlaax yooyu dinaa ci nettali benn xisa bu gàtt rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa benn arabi yu benn kaw naaru arab bu ñëw ci moom fekk ko ci biir jàkka ji ci biiru njabootam mu di leen waar di waxtaan ak ñoom mu xuus ci digg mbooloo mi ba ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam poñe ko ni ko sama tàndarma jàng ma leboon danga ma ko fay yéenu giir Bani Hashim ay nit ngeen yoo xam ne li ngeen di wax du ngeen ko def da ngeen di lekk xaalis jàmbur yi di leb te du ngeen fay tey nag li nga ma leboon moom danga ma ko fay Seydina Aliyu karamallahu wajhahu ni bëreet génn jaasi ci bocc ko daal ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ma wan ko ni ñuy faye koo bor sallallahu alayhi wa sallam téye ci loxom bi ni ko déet jàngal ma man mii nu ñuy fayee bor loolu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax daal di wax ni nañ ko dajaleel lu toll ni li ma ko ameel jox ko saaba yi dajale lu toll noonu jox ko arabi yu boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne nañu dajalewaat lu ñu toll dampe ko tiitaangi ji mu tiit bi Seydina Omar boccee jaasi ji nañ ko dampe woon lu toll li ma ko ameel ñu dajalewaat loolu jox ko yahud boobu daal ni li ma yëkkati woon lii rek la ñun dañoo jàngoon ci suñ téere yi ni ab yonente du mer ci lu ko jarul jikko yu baax yi ñu wax ni ab yonente noonu lay mel yooyu yëpp nag seet naa ko ba gisoon ko ci waaye benn ma dese woon mooy dañ ni ab yonente du mer ma doon seet nag ba xam yow li ñuy wax ne ab yonente nga dëgg la wala déet doon seet ba xam di nga mer waaye nii ma la gisee tey jii ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah léegi dugg naa ci lislaam gëm naa la yaay sama yonente gëm naa la dugg naa ci lislaam waaw kon jikko yu rafet yooyu moo xam ne dañ maa yónni ngir ma mottali ko loolu feeñ na foofu sun sang bii di Seex Ahmadou Bamba
wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabubi bila shiqaaqi moom daf ne sunu borom nanga nu may nun ñëpp ay jikko yu rafet muy jikko yooyu nekkoon ci yonente bi jikko yi nga xamante ne mooy jikkoy sang jikko yooyu nag Cheikh Sidi Mokhtar da ko làmba woon ba fees dell moo ko yóbbee woon mu bëgg ñëpp uufal sëñ Tuubaa njaboot gi yëpp jullit ñëpp fu mu jullit mën a nekk mu jàpp ne moom moo ko jaboote jàpp ni moo ko war a yor jàpp ne moo ko war a teete jàpp ne moo ko war a jiite doon ko doxe doxin wu rafet defe naa ne sëñ Cheikh Bara Laat mi xam na ci lu bari ndax yónni na ko ci këri diine yu bari yoo xamante ni lépp nag mu jaamale rek la rafetal relation diggante jullit ak morom ji diggante kilifa ak kamu yilif nekkoon nit ku dal ku teey ku xamoon boppam ku ñemewoon responsabilité te ànd akuk dal ak njàmbaar dëgg ci ak dal la nekk ak njàmbaar dëgg ci xër la nekk sëñ Abdoulaye daf doon wax ni nit ki bu la mënee ci joxe bu ngeen jàppante woon mu man la Cheikh Sidi Mokhtar defe naa ni sëriñ bi wax na ko léegi lim yi nga xamante ko def waxuma la sax ci waaye ci réew mi bu réew mi masaan am jafe-jafe li mu daan génne ci xaalis di ko dugal ci citoyen yu réew mi kenn xamul nu mu toll li mu daan dugal ci noonu ñi bokkal te loolu Sëñ Abdoulaye waxoon kon dafay wane ni moom jàmbaar la joo xam ni kenn mënu ko woon ci liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn mënu ko woon ci lislaam tey téye sa bopp ak njàmbaar a ko man téye sa bopp ba doo am yenn réaction yi jàmbaar dëgg moo ko man Sëñ Sidi Mokhtar ku amoon maîtrise la ci boppam Sëñ Sidi Mokhtar ku uufoon njaboot gi la man nag dafa amoon relation ay relation yu jege yu mu amoon nag sama wayjur sëñ Xaadim a ngi nii sama wayjur la ko tudde Cheikh Abdoul Khadim Cheikh Sidi Mokhtar a ngi nii sa wayjur la ko tudde loolu nag doy na ci màndargaal ay relation yu rafet yoo xam ne doxoon na diggante sama wayjur ak moom te noonu itam la demee woon nag ci biir kër sëñ Baara gépp noonu la demee woon ci ëtti kër sëñ Touba yëpp noonu la demee woon ci jullit yëpp noo ngi ñaan sunu borom fayal nu ko aw yiw sunu borom dalal xelam fa mu nekk ak fii mu nu bàyyi ñu ngi ñaan itam nag nu bañ koo fàtte ca la mu nekkoon doon nu ca teete ñu xam ko muy ak njub ak taalibe waxtu wu nekk yàlla na ci yàlla sunu borom saxal nu ci ak bëggante àndandoo nekk benn te xam ni fii moom amul solo boo bëggee jàng ñàkk solo ak àdduna boo masaan dikk fii sëñ bi nga fi fekk ak mbooloo moo xam ne da ngay buuxante ba sonn soog a mën a agsi ci moom boo dikkee ren ji fi mu ne jamono yi doo ko fi fekk foo jaarit mën a jàll loolu nag adduna mooy doxe noonu kon nun ci suñu bopp nan ko bàyyi xel xam ni lépp it foofu lay mujj sëriñ Cheikh Mamadou Bachir ñu ngi lay doole sant di la wéttali ko di la massawu ci coono yi ndax xam nañ li nga toggoo sa yittey bopp bari na ak say responsabilité nga boole ci yittey ak responsabilité kii fi nekkal sëñ Touba lii muy def foofu ci kër sëñ Touba gi waxtu wu nekk bokk nga ci ñi ko gën a gunge ci liggéey boobu ak yeneen yendoo koor ak fii jamono ji toll ci ay yitte ak ay xat-xat te yéen du ngeen bàyyi dara lu leen war mu rëcc leen lu ne da ngeen ko war a taxawee ndax da ngeen a war a rafetal lépp ngir jëmmi sëñ Touba loolu nag kum aju ci saw loos amuloo jot te dañ ni jamono ji ku am jom ku ne amoo jot waaw te yéen moom mu ngi noonu daal noo ngi jéggulu ci kàddu yi di jégguluwaale ñëpp di balu ñëpp ak waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.